asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dolli jàmm si réew mi. ñu ngi nuyu njiitu kër gi laaj bu gante ko ñaanal jabatam. tey dañu ñëw si tawat buy laal soxna yi surtout soxna yi bata sax ñu muy dal te dugguñu sëy mais feebar loo xam ne laal daanaka bala muy feeñ dëgg rek nit ki nekk si néegu sëyam ndax si bëri li koy feeñal mooy sëy mënuloo am doom ngay def ay analyse ki écho mu feeñal si ndax ñu si bëri dañuy def échographie pelvienne ñu génnewaale ko muy endométriose. Endométriose nag bu ngeen ko déggee tawat la boo xamante ni dafay laal utérus li ñuy wax utérus muy butu njurukaay yi jigéen mi nga xam ne fa la doom ji tegee dafa am beneen der bu siy ñëw tege der boobu nag bu si tegee su jigéen ji des règle dafay indi ay saignement dafay yokku deret bi saignement yi dafay am léeg-léeg sax mu am hors règle mais période règle lay ëppee dina ak ay métti yu tar jigéen ne mam ay nausée aussi mel ni koy waaj a wàccu te ñoom dafa ay vertige même mais daal métti biir yu tar lay doon. endométriose nag nekk na tawat bu doy waar boo xamante ni soo ko fajul mën na di stérilité mën dem ba teel a am doom. léeg-léeg mu dem ba laal même les ovaires di ngeen dégg ñuy wax les kystes endométriales kon bu dee xeetu kyste boobu la booy faj nit ki fokk nga boole garabu kyste bi ak garabu infection puisque infection la buy laal bu ci suñu yukaay ku jigéen gi li koy sabab nag bari na dina sonn nañ lu bëree bëri nag comme pesticides yi soupçonné nañ leen nga xam ne leen def souvent si tool yi dina indi ay jafe-jafe nit bokk na si endométriose bi si hypothèse yi ñu posé loolu bokk na si tampon hygiénique yi jigéen ñi utiliser aussi soupçonné nañ leen bu baax a baax yenn xeetu yi ñuy defee planning aussi planification familiale soril am jur lu mel ni stérilé wala diaphragme bokk nañu soupçonné aussi si liy sabab li ñuy wax endométriose muy infection buy laal butu njurukaay jigéen. mu ne nag lu metti loo xamante ni bu la dalee dafay naqare supporter am na ñoo xam dañuy dem ba pour ñu sëy sax ak seen borom kër problème lay doon bu ñuy gis règle dañuy sonn deret bi aussi buy génn léeg-léeg day bari bien que deret bari boobu nag leneen da koy sabab lu mel ni fibrome da koy indi lu mel ni polype dina ñëw sax si émission def si émission mooy les polypes utérin donc nañ si émission dañuy yokk deret boobu aussi di génn. mu nekk nag tawat boo xam ne boo ko amee dafa am yooyu moytu si xeetu lekk yu am caféine lu mel ni café koy wàññi sa lekk lu mel ni attaaya ndax caféine bi moo tax lu mel ni Coca-Cola da nga koy wàññi da ngay wàññi xolam wàññi suukar bu baax ndax yooyu bokk na si favori koy favoriser facteur favorisant yi ñii laal alcool yi dañ ko war a bàyyi ndax da koy favoriser aussi baaxu si nen aussi ak yàpp bari graisse aussi baaxul si boo koy jël daf koy favoriser kon yooyu ci am endométriose daf ko war a wàññi yi mën a favoriser mooy lan mooy légumes yi ak fruits lu mel ni tomate bi lu mel ni carotte lu mel ni navet lu mel ni poivron muy kaani salade lu mel ni chou pommé soo ko dee jël daf lay dimbali ak agrumes yi mel ni limon aussi baax na kon soo ko amee bëgg am jàmm favoriser les crudités rawatina légumes yi ak fruits mais aussi en même temps aussi nga wàññi lekk yu ñu wax muy xorom si suukar si gras bi ak lu am café lu mel ni café wala ataaya wala Coca-Cola da nga koy wàññi sa lekk bu baax a baax soo ko defee yàlla mën a dimbali ba jafe-jafe yi nga dund mu wàññeeku kon muy lu doy waar la lait aussi non écrémé aussi nga wàññi ko bu baax a baax bu ñëwee si tawat yi nag bari na ay solution mais dañ leen tegtal ñett grain soja lu si am solo la boo ko dee consommer baax na gerte aussi baax na muy kemb gi ndax der ba ko lal dafa am lu si nekk loo xam ne daf lay dimbali ba nga mucc si jafe-jafe yooyu dina wàññi aussi douleur yooyu mu endométriose di causer soo amee aussi garab gi ñuy wax gang muy xasum gang mi lu am solo la gang boo tibbee sa loxo ba mu fees
surtout rawatina nga koy jël si période règle bi daf si gaaw pour faj endométriose boobu aussi day dindi aussi douleur yi nga xam ne nga koy dëddoo su dee xasum nga da ngay tibb sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox boo ko baxalee juróomi nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo lu si baax la muy la ficus ñafalokar pa su ñëwee si question ni ngeen tey ku njëkki def daal dafa gént daal si biir nelaw mu gént am insomnie maanaam mel ni ku bëgg a nelaw mënul nelaw kooku traaka la ay difficulté yooyu dund la moom mooy ñëwaat noonu su forme de rêve waaw loolu daal soo gisee xamal ne ay jafe-jafe yooyu dund mooy ñëw noonu del def insomnie maanaam ñàkk nelaw si biir nelaw kii leen daal dafa am œdème de la face maanaam kanamam mooy mel ni luy sadd saa yu la dalee nag da ngay vérifier ndax amuloo saan da koy def mais soo amee xoboraat daal car bi ngay jël boo jëlee xoboraat bi car bi rek bale bant bi ak xob bi dam rek moom sew nga baxal ko si litre ndox segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo si kàttanu yàlla leen dem na nga tàggoo loolu ñeen tàggoo fii leen jox naan seen émission yu gërëm jërëjëf